ci équipe bi yëpp dugg tey si présentation bi ak ñi nekk à l'international comme ñoom Alain Sey Yacine Diatta ainsi de suite madame Aydara maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar voilà yéen ñi ñu invité nag bienvenue li ñu koy waxee yéen a ngi si au bon moment et au bon endroit léegi dañuy ñaan ngeen teylu rek ngeen déglu ak seen xol li ñu leen di partager comme information parce que dañuy partager rek léegi nag ñuy ñaan ñëpp suñu mënee bàyyi xel ci micro yi wala ñu fay micro yi da ci am solo bu baax a baax voilà léegi nag opportunité d'affaires bi ñu leen di ñëw expliquer mooy opportunité d'affaires bu Superlife Superlife benn entreprise malaisienne la boo xamante ne day yëngu ci wàllum santé et bien-être ñu lëkkaloo ak ay Suisse yi ñu ngi ñoom ñoo créé produit bi ci benn pomme bu rare bu ñuy wax Malus domestica. Voilà, s'il vous plaît, ñu bàyyi xel ci micro yi. Voilà, merci docteur. Voilà. Léegi opportunité d'affaires bi ñuy wax tey ci wàllum santé la ak bien-être et tey ci produit bii ngeen di gis ci image bi xam ne pomme bii lañ ko defaree di produit bu mucc ayib ñu koy wax STC 30 di produit boo xamante ne dama koy wax mooy produit du siècle produit du 21e siècle produit bu mucc ayib la produit boo xamante ne tey jii tey mbooleem tey jàngoro bi nga xam ne tey médecine mënu ko faj mënu ko wéral produit bi soo koy jël dina la saafaraal ba mu wér ba nga am wér bi nga soxla muy produit nag bu mucc ayib. léegi nag tey kon dañuy wax ci wér-gu-yaram tey ak wér-gi poche mooy la santé durable et la richesse par les cellules souches léegi nag dañuy njëkkee ci wàllum wér-gu-yaram bi parce que nit ku si nekk ak foo toll sa maqaama sa daraja loo mënti am soxla nga wér muy benn bien bu rare muy santé léegi nag tey nit mu ngi jóge ci cellule soo gisee image bi lii nga gis mu rond moom la ñuy wax cellule moom mooy dem nekk jëmm ji di fœtus bi dem ba nekk jëmm ji di nit ki mat sëkk cër bu nekk ci biir ci cellule bële la commencé loolu la ñuy wax cellule souche loolu la ñuy wax cellule mère loolu la ñuy wax ndeyu cellule yëpp loolu yëpp mu ngi door ginnaaw sëy li ñuy tuddee ci tubaab fécondation maanaam tey joxantalu man niw day may walax jaan yu ci nekk ñu leen di tuddee spermatozoïde yooyu ñooy ñëw fekk ci nen bi nekk ci ku jigéen ki ñu koy tuddee ovule léegi nag ñoom ñaar suñu jaxasoowee dafay am nen bu ñu njëkk a formé nen bii nii moom la ñuy wax les cellules souches mooy témoigner tey ndaw si ëmb na léegi tey jii nii cellule souche boobu noonu dafa am ci diiru grossesse bi ay phase yu mu am bu si njëkk dañuy bëri mooy la phase de multiplication suñu paree benn cellule bu si nekk mooy dem nekk benn cër ki mooy nekk bopp bi ki mooy nekk der bi ki mooy nekk colonne vertébrale bi ki mooy nekk làmmañ bi ba cër yëpp mat comme nit organes yi mu am yëpp di 400 organes yëpp mat voilà jégalu ci interruption bi léegi nag tey grossesse bi su amee ba ndaw si ëmb diiru benn weer ba juróom-ñeenti weer nii la processus bi di demee maanaam nii lay demee ci cellule souche bi lay jógee ñëw ba jëmm yëpp mat ba cër yëpp mat comme niñ koy waxee am nañ presque 400 organes yu nekk suñu yaram léegi nag da ngay gis tey avant tey nit ki di juddu cellule souche yi nga xam ne ñoo door lépp dañ koy denc ci yuq bi suñ ko dencee ci yuq bi léegi ñoom lan mooy seen mission mooy tey lépp li nga xam ne cër la ci yaram bi sooxe na ñoom dañ koy réparer waat ba mu mat ci misaal soo amoon sa oto bu bees tàkk ñu jox la pneu de secours soo demee ba pneu original bi crevé da ngay jël pneu de secours bi rek nga monté waat oto bi di daw mel ni lu bees su fekkee ci biir oto bi am na ay cër yu si nekk ñu koy wax ay pièces yooyu su amee jafe-jafe dañ koy jël ñu changé ko def ci pièce originale oto bi mel ni lu bees donc loolu kon nañu mën a misaale moom mooy cellule micro yi s'il vous plaît micro yi nañ bàyyi voilà nañ bàyyi tuuti xel ci micro yi ñi nga xam ne seen micro day tijjeek ngeen dimbali ñu rek ngeen tëj seen micro dinañu arrangé ngeen baal Ayuba
ça demande amul loo xam soo ko mën a def yow rek yaa mën tijji micro yi parce que sinon gars yi boo ko defee après gars yi dañu waxaat encore micro yi di ubbeeku man damay def xam nga soo bësee fa dafay def mieux tous xam nga boo defee mieux tous mu defal la ok voilà ñu jégalu tuuti rek ci interruption yi ñu ñaan nag ñëpp ñi suivre séance bi dafa am solo trop ñu ñaan ñu fermer tuuti micro yi dinañu arranger tuuti comme ça ñu bañ a am ay dagg-dagg voilà léegi nag tey comme ni ma ko waxee cellules souches yi nga xam ne ñoo door lépp dañ leen di denc ci yuq bi léegi ñoom seen rôle lan la ñoom bépp pièce boo xamante ne maanaam bépp cër bu nekk suñu yaram bu sooxee ñoom seen mission loolu mooy skiwu cellules souches maanaam ñu réparé wat ko ba mu normal léegi nag da ngay gis tey exemple bu gën a ndaw pour mën a expliquer parce que maa ngi wax si misaal sànq mën nga am oto bu bees usine bi jox la usine bi jox la ay pièces originales de rechange yow bis bi oto bi amee lu sooxe rek yow ngay jël pièce de rechange defaat ko ci nga mel ni am lu bees lu mel ni comme si pneu de secours bi mën ngay daw ba pneu bi crevé wala mu yàqu soo jëlee pneu secours bi bu original nga defaat ko ci oto bi day daw mel ni tey oto bi dara jotu ko woon kon donc nit ay pièces de rechange am ñu ngi ci biir yuqam ñu denc exemple bu gën a ndaw nit ki su dammee tey su demee hôpital lenn lañ koy mën a defal à part rajo yi ñu koy defal ak yëpp pour xool fa la damm-damm bi situé wu dañ koy jël ñu tabax ko loolu rek la ci médecine am ne ko nag dama toog sa kër quelque temps loolu moom mooy tey oh là là voilà kon nag léegi lii mooy wane tey nit li koy wéral nekkul garab yi ñu koy jox ak comprimé yeeg piqûre bi ñuy def ak yooyu yëpp li wéral nit mu ngi ci yuq bi yooyu yëpp dañ cee dolleeku pour fexe dimbali doomu aadama tey mu may doole en attendant yaram bi pour yuq bi mën a réparer lépp ba mu normal beneen exemple mooy tey góom ñun ñëpp mës nañu am góom surtout ba ñu gën a nekk xale dañ ci def suuf am na ñu daan def café mais teewul góom bi day wér mais tey lan mooy wéral góom boobu nekkul alcool bi ak bétadine bi yooyu dañoo ñëw juste pour setal mais lii wéral li suudee der bi ba mu normal mu ngi ci yuq bi kon donc lii mooy wane tey nit yaramam moo koy wéral ñaari man sax ba na liggéey ci médecine damay wax malade naan ko ñun kat dañuy faj waaye yàlla muy wéral mais yàlla ba muy wéral pare na programme bu mu teg ci nit muy ñëw automatiquement parce que lépp dañ ko denc ci yuq bi kon donc nit li koy wéral mu ngi ci biir yuq bi di nga gis nit ku jabet dafa fekk ne yuqam am na jafe-jafe moo tax tey nit ki gàddaam bi nga xam ne moo yor liy yéegal ak liy wàcce suukar si muy insuline bi léegi nag gàddaam boobu su amee problème tey jii nii cellules souches yi nekk si yuq bi ñoo war a ñëw mais nit ki nag su fekkee dal na ko day fekk ne cellules souches am néew na wala am na yoo xamante ne dundatuñu wala yoo xam ne màgget nañ léegi du fait que nit ki day am problème boobu ñu naan diabète day obligé di piqûre à vie te piqûre bi am na effet secondaire yoo xamante ne mën nañ ko indil yeneen affaire wala muy jël ay comprimé à vie loolu yëpp di ay jafe-jafe am na ci yeneen xeetu maladie tamit yu ñuy wax les maladies chroniques yoo xamante ne tey kenn mënu si mucc te amul faj maanaam yow da nga koy yor rek di respecter ay régime léegi nag tey si loolu ñu def taxaw seetlu ne lan mooy tax tey yuq bi di wàññeeku lan mooy waral loolu bi si njëkk muy liñ naan le désordre alimentaire maanaam ci li ñuy lekk lépp équilibré tul ba pare tamit te niñ koy defaree ca mbay mi ba niñ koy defee ci boîte amul lépp chimique la maanaam amatul engrais naturel boobu ñu si daan def bu njëkk lépp chimique la bu mu gaaw a màgg gaaw a baax nit ñi mën a jël consommer ko tey li ngay consommer tey sa organisme soxlawul loolu parce que dafa chimique yow mën nga ko lekk ba suur mais say cellule soxlawuñu ko day mel ni tey nga am tey benn caabi bëgg ko dugal ci benn cellule boo xam ne du bosam soo ko si dugalee du dem
cellules yi noonu la ñoom dafa am ay capteurs yu ñuy capté ñam bi su normal su coïncide ak li ñu soxla duñ ko jël léegi finalement surtout produits chimiques yooyu day yàq suñuy cellules da leen boole yàq leen benn xeetu yàq ba tey ñun ñu am problème beneen facteur bi nag muy la pollution atmosphérique dafa am ñaari xeetu pollution atmosphérique ak électromagnétique léegi nag tey pollution atmosphérique bi mooy saxaar yi jógee ci usines yi saxaar yi jógee ci maanaam oto yeeg gasoil beeg yooyu yëpp baaxul suñu yaram yooyu yëpp tooke la loo xamante ne day yàq suñu yaram yàq suñu cellule ak tamit li ñuy wax la pollution électromagnétique xam ne tey wifi beeg téléphone portable yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne dañuy gaañ suñu yaram plus profond dañuy dugg suñu biir cellule di ko yàq te duñ ko yëg parce que wifi bi jaar sa miiru dëkkandoo ñëw ba sa kër di pour mu jaar sa yaram lu yomb la donc moo tax tey nit ki tey ki nga xam ne ay cellules am dafa fees del maanaam dafa nekk à 100% ay cellules souches kooku dañ naan wér na péng ki nga xam ne nag dafa wéradi taux am day wàcc ba 50% souvent su wàccee ba 50% nit ki day wéradi ci loolu nag la benn docteur bu ñuy wax Fred Joly mu def taxaw seetlu mu ne léegi ñun nan la ñuy def ak ci aliment boo xamante ne cellules dañ koy soxla mu mën a yéegalaat suñuy cellules souches ba mu yéeg nekkaat normal léegi nag si la dafay gëstu si benn pomme ñu koy wax Maris domestica di pomme bu rare di pomme boo xamante ne tey soo ko xaree du ñuul parce que moom ay cellules am dañuy renouveler en permanence bokk la comme suñu xeetu pomme yi parce que pomme dafa am ay famille Maris domestica nag bokk na ci bi nga xam ne moom famille boo xamante ne moom dañu seen affaire dafa baax parce que tey rien que moom tey pomme bi bokk na ci li nga xam ne nit ki su koy jël say cellules souches dañuy régénérer wu say cellules souches sax pour ñu màggetate day du yomb mu boole ci li ñuy wax extrait de cassis bi nga xam ne moo nekk si ñuule xam ne dafa baax trop ci li ñuy wax santé cognitive neurologique cardiologique ak problème bët mu boole ci phytosolar bi nga xam ne dafa nekk si raisin boole si extrait de myrtille bi nga xam ne dafa baax trop ci li ñuy wax lépp luy problème fatigue problème hémorroïde problème diabète problème goutte ak infection cutanée mu boole ci nag ñaari antioxydant bi nekk si blé ñu koy wax gliadine ak bi nekk si melon loolu yooyu yëpp la combiné boole ko defar suñu produit bi di STC30 muy produit bi ma produit du 21e siècle produit boo xamante ne rien que soo koy jël dalay rajeunir soo màggetoon dalay beesalaat rien que soo koy jël soo amoon problème karaw mën na la indilaatal say karaw rien que soo koy jël day booster sa santé ba yow nga am wér péng moo tax tey képp ki nga xam ne day jël cellules souches yi ni nekk ci STC30 bi moo xam dafa diabète day wér am nañ ci exemple moo xam dafa am hypertension day wér moo tax dafa am AVC day wér moo tax dafa am insuffisance rénale day wér moo tax dafa am li ñuy wax maladie cardiaque day wér mu am tumeur day wér moo xam ku am tamit li ñuy wax trouble sexuel day wér ki nga xam dafa am infécondité maanaam mënul jur maanaam ndoxu njurukaayam si góor dafa oyof amul maanaam walax jaan yi mu soxla dëggantaan kooku tamit day soxla STC30 da koy wéral ki nga xam ne dafa am hépatite virale baax na ci moom ki nga xam ne dafa am prostatite maanaam inflammation de la prostate baax na ci moom ki nga xam ne dafa am cirrhose du foie maanaam ñooñu xam ne seen biir dañuy ngand seen bëti jaune ñu naan pays fekk cancer du foie la ñuy démarrer ndox moom nekk ci biir bi moom moo gonflé seen biir bi moom la ñuy wax cirrhose ki nga xam ne dafa am arthrose baax na ci moom ki nga xam ne dafa am rhumatisme baax na ci moom ki nga xam ne dafa am hernie baax na ci moom moo xam hernie bu mu mënta nekk ki nga xam ne dafa am douleur lombaire baax na ci moom ki nga xam ne dafa am asthme baax na ci moom ki nga xam ne dafa am ostéoporose drépanocytose trouble oculaire ñooñu ñëpp STC30 baax na si ñoom baax na tamit si ki nga xam ne dara jotu ko parce que day tax tamit mu renforcer ay cellules souches am parce que muy yow di man kenn xamul say taux fan la toll xamoo ndax yaa ngi 100% xamoo ndax yaa ngi 50% mais nag comme xamoo fi nga doon te am nga produit boo xamante ne baax amul ngaañ amul benn effet secondaire te dina la arranger mieux vaut nga jël ko pour rootaat parce que ce qui ne tue pas rend fort léegi nag STC30 bi boîte de 15 la ay sachet la sachet yi sa suufu làmmañ nga koy def soo ko sofee sa suufu làmmañ dafa am ay sidit yu nekk foofu noonu ñoom ñoo koy xëcc def ko ci deret bi suñ ko defee ci deret bi mu mën a dem ci cellules souches mais soo ko jëlee nga wan na ko amul la benn njëriñ ndax bala muy jaar ci processus de digestion yi day metti voilà muy produit bu mucc ayib tey su fekkee ne yaa ngi jël STC30 régulièrement chaque matin à jeun avant ngay lekk nga def ko sa suufu làmmañ toog 1 heure de temps nga soog a lekk tey soo ko defee nga topp ko yow mi nga xam ne da nga nekkoon 50% da ngay yéeg ba 100% te soo yéegee ba 100% say cellules souches mboolem xeetu feebar boo xamante ne diabète la lu mu mënti doon day wér sa yaram kon donc bii produit bu la bu mucc ayib nekkul médicament comme ni naan garab nekkul médicament aliment la pour cellules yi complément alimentaire la comme ni ñu koy waxee complément en soins de santé la
moo tax tey képp ku koy jël même soo màggatoon di nga wér bay tëbantu te wér amul luñ ko amul fay maanaam wér moom mooy lépp. Voilà léegi nag soo amee wér tamit nga assurer sa bien-être parce que mieux vaut prévenir 1 gramme de maladie que soigner 1 kilo léegi nag tey deuxième produit mooy le SIG bi di Super Life Immune Care moom dafa baax trop parce que day booster sa système immunitaire moo yor sa kaaraange yaram moo yor sa wér léegi nag tey loolu da ngay soxla lu ko booster parce que soo xoolee jamono ñu toll nii corona bi ñëw parce que sa système immunitaire su faible la lay sonal moo tax nga gis personne âgée ak ñi malade ñooñu lay gën a yóbbu mais sa système immunitaire su amee doole nga renforcer ko ak SIG bi corona sax su duggee seram day génn li ñuy wax maladie hépatique su nekk seram day génn maladie virale day génn si yow ST day génn si yow ay amygdalite yooyu yëpp day génn si yow parce que virus médecine mënu ko faj lu ñu lay jox comme traitement ay traitement symptomatique lañ lay jox sa bopp day metti ñu jox la paracétamol ainsi de suite di tâtonner parce que virus kenn mënu ko faj wala ñu jox su dee comme cas sida ñu jox la ay antirétroviraux loolu la médecine mën a jox mais à part ça médecine mënu la jox leneen tey jii nag moo tax tey sa système immunitaire su amee doole moom day génne virus bi sa yaram suñ troisième produit di soin colon care di produit bu am solo moom it parce que bii produit day raxas sa colon parfois damay misaal colon ci comme nga am sa néeg ak sa salle de bain sa néeg bi nettoyé ko defoo dara nettoyé salle de bain bi autant pour moi da nga ñëw rek sotti si ndox soo si duggee raxasoo defoo dara finalement tey yow di nga dem ba néeg boobu doo fa mën a dugal kenn wala yow sax dootoo dugg sa salle de bain na xet dalay rey loolu waral tey ñi nga xam ne dañuy am problème colon sax dañuy am lu ñuy wax mauvaise haleine loolu signe d'alerte la léegi nag tey jii nii am na ñoo xamante ne ñu ngi traîner ay constipation chronique maanaam dinañ lekk tey toog 4 jours soog a dem sel wala une semaine soog a dem sel ñooñu ay candidats potentiels lañ pour def cancer du côlon parce que tey biir lu ci dugg da ko war a digérer génne ko nga normal sa colon su wéree dëgg noonu la koy def kon donc tey moo tax Super Life ñoom bi ñu defee produit bu général di STC30 dañoo defar tamit ay produits spécifiques pour régler ay cas vite fait parce que STC30 bi mën na toog di reconstituer cellules yi muy jël temps si ñenn ñi mais bii c'est vite fait ki nga xam ne dafa am problème mu colopathie ki nga xam ne dafa am problème mu constipation chronique ki nga xam ne dafa am hémorroïde ñooñu ñëpp produit bi mu ngi nii pour ñoom muy le STC15 ki nga xam ne dafa am problème mu suukar pour régler glycémie produit bi mu ngi nii ki nga xam ne tey dafa jël lu bëri ay garab yu bëri kooku day sonal foie am kon kooku dafa soxla foie am lu ko nettoyer produit bi mën na nettoyer garabam moo tax ñu ne day soutenir la désintoxication du foie la désintoxication du foie muy produit bu mucc ayib dafa baax tamit ci li ñaa ay colon par day raxas sa deret ba mu set ni ñu ko mën a waxee sax purifie le sang léegi nag suñu quatrième produit di la SNC bi moom problème am lan la day ñëw pour régler problème mu nerf boo mënti am maanaam solution boo bëgg tey pour régler sa problème mu nerf produit bi mu ngi nii mooy SNC bi moo tax dafa baax trop ci képp ki nga xam ne dafa am ay problème mu cérébral ki nga xam ne dafa am problème cardiaque ki nga xam ne dafa am ay maladie neurologique ki nga xam ne dafa am Alzheimer comme naax ki nga xam ne dafa am déficience visuelle maanaam gis-gisam dese leer ki nga xam ne dafa am dégénérescence musculaire maanaam mënatul téye lu dëgër parce que mënatul contracté wu carrément ki nga xam ne dafa am rétinopathie diabétique maanaam conséquence su diabète la kooku tam mën na ko jël ki nga xam ne dafa am cataracte mën na ko jël ki nga xam ne dafa am glaucome mën na ko jël ki nga xam ne dafa bëgg a améliorer mémoire am ak ay fonction mentale am mën na ko jël maanaam pour xelam gën a neex gën a fluide kooku mën na ko jël donc muy ay produits mucc ay yoo xamante ne am na ci ay témoignages yu bari témoignage yi moom di jeex témoignage am pagaay lañ ci am xëy na nag tey présentation bi duñu mën a wax présentation mais à la fin am na si ñoo xam ne peut-être ils sont dans la salle ñoom mën nañ def seen présentation léegi nag ñuy wax lan mooy mission Super Life Super Life seen mission lan la dañoo ñëw pour améliorer santé et bien-être doomu aadama yëpp ci ay produits yoo xamante ne ay borom xam-xam yu mucc ayib ñoo ko gëstu ba mu leer ñu am ay këyit certification yu leer certification xalal ISO yëpp am nañ ko léegi nag Super Life jox la benn plateforme boo xamante ne yow mi nga xam ne jënd nga produit pour toppatoo sa santé tey di nga am mën na la fournir yow nga am seconde source de revenu su fekkoon salarié nga di nga am seconde source de revenu su fekkee ne chômeur nga di nga am liggéey bu bees su fekkee ne tey entrepreneur nga da nga war a diversifier say investissement di nga am tamit beneen source de revenu parce que nee nañ un entrepreneur doit avoir plusieurs sources de revenu il faut pas mettre tous ses œufs dans le même panier su panier ba daanoo rek nen yëpp toj mais soo tasee nen bu nekk nga am foo ko teg su benn daanoo yeneen di dañ jàpp kon donc Super Life indi la yow mi nga xam ne entrepreneur nga beneen moyen d'investir son argent pour mu fructifier la ki créé Super Life nag moo nekk nii di lay teg kenn ànd fii ak docteur Frédéric ki créé produit bi boroom xam-xam ci wàllum médecine moo dajeeg boroom xam-xam ci wàllum marketing de réseau maanaam distribution produit parce que lay teg kenn moo créé Super Life di canal de distribution
moo tax tey mu ngi koy wax ci citation bi mu ne je gère parce que citation bi nekkul ne pour moom la képp ku nekk membre Super Life sa citation la je gère ma vie et mon entreprise en étant persuadé que la clé du succès est de créer des relations fructueuses à long terme avec des personnes. À Super Life, nous valorisons le succès continu et la bonne moralité dans les affaires. Chez Super Life, nous avons la certitude que pour réussir, vous devez travailler dur et intelligent. Pour être heureux, vous devez avoir de bonnes pensées positives. Pour être une bonne personne, il faut être sincère avec les autres. Pour être bon en affaires, vous devez honorer vos paroles, vous devez être engagé, vous devez être focus. Pour être bon dans votre métier, vous devez être focalisé. Donc, qui mooy Leite Ken moom moo créé Super Life. Major moom mooy nit nga xam ne généreux. Major présentation olof nga nekk de dégg nga présentation olof nga nekk wolof. C'est vrai léegi nag ñeenti nit yi nga gis nii tey ñoom ñoo créé kii moo créé Super Life mais ñi ñooy équipe de direction wu Super Life. léegi nag Super Life siège bi mu ngi fële si Malaisie seen siège baa ngi ni siège bu yàññ bi léegi nag ci dëkk yu bëri la ñu wër plus de 54 pays si diir gu gàtt fii ak 5 ans fi mu toll nii ñu ngi ci pays yu bëri ñun rien que l'équipe gagnante du Sénégal mu ngi dans plus de 25 pays léegi nag tey lii mooy pays Super Life nekk yëpp presque Super Life dañ naan mu ngi partout dans le monde parce que lu baax day tas bu gaaw parce que ñi koy ñam ba gis si njëriñ dañuy yàkkamti tasaaree ko ñeneen loolu mooy philosophie Super Life kon yow mi may suivre tey jii waxoon naa la ci première partie bi dama lay wax wàllum wér-gu-yaram après ñu wax la wàllum wér-gu-poche wàllum wér-gu-yaram mooy lan mooy li ma la njëkk a wax léegi ci produit yu mucc ayib yooyu léegi nag dama lay wax tey nan ngay mën a nekkee partenaire avec Super Life parce que nag soo nekkee partenaire à Super Life préparel parce que compte dina gonfler moo xam salarié nga moo su fekkee salarié nga soo liggéeyee sérieusement à Super Life 6 mois wala moins de 1 an mën nga démissionner su fekkee ne entrepreneur nga damay rek ne di nga toog di xool sa actif yi rek yi nekk Super Life ba pare di gën a diversifier say revenu léegi nag pour nekk membre Super Life da ngay soo jëndee benn pack maanaam benn boîte STC 30 yow da ngay nekk membre starter à 50 000 francs su fekkee nag da nga jënd 2 boîtes à 80 000 francs CFA yow da ngay tudd membre star su fekkee da nga jënd 8 boîtes à 300 000 da ngay nekk membre suprême su fekkee da nga jënd 20 boîtes à 750 000 yow da ngay nekk membre super membre VIP wu Super Life parce que nag membre VIP wu Super Life mooy gën a gagné si ay bonus am moo ëpp te bonus Super Life yi moo koy gagné léegi nag yow tey jii selon li nga am mën nga dugg Super Life bi si njëkk tey su fekkee ne yow pack bu starter nga am léegi nii mën nga dugg nga liggéey diggante 60 jours mën nga fi liggéey loo xamante ne dina mën a fexe nga upgrade nekk star soo nekkee star diggante 90 jours di nga fi am loo liggéey loo xam dina permettre nga nekk suprême soo nekk suprême diggante boobu noonu mën nga liggéey en 120 jours ba am loo xamante ne bëri na trop ba nga comp si jël pack bu super léegi nag tey dinaa la wax tey 5 niveaux de rémunération yi Super Life di fay maanaam 5 niveaux yoo xamante ne yow mi nga xam ne pare nga ak liggéey ak Super Life li la Super Life mën a fay bi si njëkk mooy le bonus de parrainage direct bonus de parrainage direct mooy tey su fekkee jël nga pack bu 80 000 tey nga invité sa ñeenti xarit ñu suivre présentation bi décider ne dañuy dugg ki si njëkk ne moom day jël pack bu starter yow dañ lay fay 9 000 ki si topp ne day jël pack bu star yow ñu fay la 18 000 francs CFA keneen ki si topp jël pack bu suprême yow ñu fay la 36 000 keneen ki si topp décider jël pack bu super yow ñu fay la 48 000 francs CFA parce que yow yaa def liggéey bi yow yaa leen recommandé parce que ñun ñëpp yàgg nañoo recommandé yaa ngi recommandé sa tailleur yaa ngi recommandé sa hôpital yaa ngi recommandé sa marché yaa ngi recommandé sa jaaykat kon loolu ngay recommandé gratuitement Super Life moom c'est payant koo recommandé mu fay la su fekkee pack bu super nga jël nga invité tey koo xamante dafa jël pack bu starter yow ñu fay la 9 000 nga invité kenn ku jël pack bu star yow ñu fay la 18 000 nga invité kenn ku jël pack bu suprême yow ñu fay la 84 000 nga invité keneen ku jël pack bu super yow ñu fay la 210 000 francs CFA premier bonus Super Life nga gagné 210 000 francs CFA un membre super nit a ngi daw 30 jours sur 30 bëkkante si oto yeeg njage njaay ba sonn di xëy fajar bala muy ñëw ñëpp tëdd te mënul am 210 000 le mois nit a ngi toog di garder ak tous les risques yi nekk si gardiennage mënul am 210 000 le mois c'est des réalités yu am fii yow rien que avec ton téléphone nga invité say am di jàmm wan leen benn affaire bu mën a tax ba ñu mën a am wér péng ñooñu gis affaire bi mu intéressé parce que wér ñëpp la intéressé te nag tey même soo wéree diwul war nga prévenir sa bopp
parce que lépp lu ñuy lekk tey amatul norme yu ñu soxla kon donc tey comme ni ma koy wax mieux vaut prévenir 1 gramme de maladie que de soigner 1 kilo moo tax tey jii nii ñi ngi koy recommander yëpp dina leen intéresse parce que ñëpp a bëgg wér ñëpp a bañ a feebar parce que soo feebaree nag doo mën liggéey doo mën doxi say soxla doo mën dem xew doo mën dem fenn daal ci yàlla musal léegi nag tey su fekkee yow da nga jël pack bu super yow da ngay am droit di def ay inscription da ngay mel ni ku yor agence sa kër képp koo valider ñu fay la su fekkee da nga valider koo xamante ne starter la duggee ñu fay la 9000 soo valider koo xamante ne pack bu star la jël ñu fay la 18000 koo xamante ne pack bu suprême la jël nga valider ko ñu excusez-moi slide bi voilà nga valider koo xamante ne pack bu super la jël yow ñu fay la 18000 francs CFA parce que yaa ko indi yow yaa ko valider même su fekkee indi woo ko sax sa fii la ko indi wala ñeneen la ko indi nga valider rek yow gagné nga 18000 su fekkee super la donc comme ça veut dire que mën nga toog sa kër rien qu'en faisant des inscriptions rien que ngay def ay inscriptions nga gagné 900 gagné 1800 gagné 7200 gagné 18000 loolu cumulé ko nga xool journée bi ñaata nga gagné di ko def pendant 10 jours pendant 10 jours pendant 1 mois mën nga toog sa kër di gagné des millions rien que di valider ay nit parce que membre super nga parrainé woo kenn da nga valider rek loolu mooy beneen bonus bi nga xam ne dafa intéressant à super live beneen bonus bi topp mooy bonus prime de roulement mooy lan tey jii nii yow mi ñu invité saa bi ki la invité par exemple moom moo nekk fii ci kaw jël pack bu suprême yow nga ñëw nga jël pack bu star léegi soo jëlee pack bu star moom ñu fay ko 18000 parce que moo la invité ba nga gis ba mu intéressé la nga jënd kon moom moo la recommandé léegi yow nga recommandé keneen kooku ñëw jël pack bu suprême ñu fay la 36000 parce que yaa ko invité mais super live képp ku jël pack suprême ki ko invité 84000 lay am ci kaw mu nekk suprême wala mu nekk super mais yow comme nekkoo suprême nekkoo super 36000 nga ciy am léegi li des si bonus bi yëpp day yéeg ci ki la parrainé te ki la parrainé yow xamul sax ki nga dugal yow yaa ko xam dugal ko loolu nga ci am c'est pourquoi c'est important nga jël pack bu mag léegi soo xoolee situation bi encore kii nii moo jël pack bu super maanaam papi moo ñëw fii upgrade nekk jël pack bu super léegi nga dugal ku duggee 300000 yow ñu fay la 84000 gis nga fii séddoo waaka kenn léegi nag yow nga invité sa beneen xarit sa xarit jël pack bu star yow ñu fay la 18000 parce que yaa ko indi moom mu xam benn xaritam bu nekk ba États-Unis kooku jël pack bu super léegi yow xoolal ki ci kaw ak kii xamuñu sax mami jël pack bu super ñu fay kii 48000 autant pour moi léegi nag xoolal li des ci 210000 yëpp dañ koy séddale Peter ak papi lii mooy bonus de roulement xoolal ñi xamuñu sax mami mais toog nañ muy dox toog nañ gañ kii gagné 66000 kii gagné 90000 kii gagné 96000 autant pour moi léegi nag suñu quatrième bonus mooy le prime des pairs c'est intéressant parce que bii moo gën a neex ci revenu passif yi ngay amagum yëpp super live parce que bonus la boo xamante ne ça dépend pas de toi dépendul ci yow comme dépendul ci yow nag tey jii nii yow su fekkee pack bu starter nga jël il suffit que ñaari starter dugg sa suuf tànk moo xam nga dugal leen ñàkk leen dugal yow di nga ci gagné fu nekk 50 points yooyu à gauche et à droite loolu la ñuy tuddee pairing maanaam ay seex léegi pairing boobu noonu dañ koy weccee 5400 su fekkee 50 à droite 50 à gauche la léegi nag su fekkee 100 à droite 100 à gauche comme yow fekk star nga dugal ñaari star ñu fay la 100 à droite 100 à gauche jël fekkee dugaloo leen sax mais rien que paire bi nekk na suuf tànk am nga 10800 kon paire bi dépendre ci yow ci ñëpp la dépendre ci équipe bi nga bokk la dépendre su équipe bi dynamique yow di nga am ay paire imaginel nga investir juste 80000 francs autant pour moi 50000 francs CFA yow mën nga am 20 paires par jour paires yi dépendre ci yow ñi nga dugal ñi ñu dugal yow ki la dugal ñi mu dugal loolu la ñuy dajale à minuit ñu fay la ko kon tu peux gagner 28200 par jour loolu su cumulé woo mën na la jural 846000 le mois su fekkee nag pack bu star nga jël rien que yow 80000 donc nga investir à super live ñu jox la say boîte yow mën nga gagner 35 paires par jour loolu jural la 92400 par jour su cumulé woo nekk 2 772 000 le mois donc un bon star peut se faire 2 772 000 par mois léegi nag su fekkee ne tey ku jël pack bu suprême la kooku 100 paires par jour lay am 100 paires par jour yi moo koy jox 385 920 par jour nit a ngi daw 1 mois amu ko yow nga am ko en une journée après minuit loolu su cumulé woo nga am 11 577 600
Donc un bon suprême peut se faire 11 577 000 le mois. Un bon super peut se faire 1 million par jour, peut se faire 10 millions par jour selon le régime lu muy gën di avancer. Loolu moo neex ci pairing, c'est des bonus passifs yoo xamante ne dépendrul ci yow. Moo tax suñu expliquer super life yow rien que pour pairing bi rek yow inscrire bul xaar inscrire rek en attendant même soo dugalul kenn inscrire parce que sa équipe sa parrain su dynamique ay pairingam dalay fekk si pairingam suñu la fekk see automatiquement yow day doon lu baax ci yow parce que tu gagnes de l'argent passif sans pour autant parrainer en attendant ngay comprendre pour parrainer loolu tax ma ne kon yi ngay njëkk a jot yooyu yëpp dañ lay jox pour nga tàqamtiku ay Dakar la rek fu ñu la ngeen macc tàqamtiku mais yi fii la xaalis bi dëgg-dëgg di génnee ci super life léegi nag tey jii moo tax tey yow mi nga xam ne da nga investir juste 80 000 soo dugalee 2 personnes automatiquement di nga récupérer 62% sa investissement plus say 2 produits soo ko jaayee 90 000 yow récupérer nga presque sa investissement à 150%. su fekkee parce que soo jëlee pack bu star nga dugal ñaari star tu gagnes 46 800 su fekkee nga jël pack bu super nga dugal ñaari super tu gagnes 564 000 kon ki nga xam ne tey yorul 750 000 su ko lijjantee sax ñu jox ko su dugalee 2 personnes presque lépp ñëw na am na 564 000 yow dugalal rek 2 personnes soxla ngay dugal monde bi yëpp dugalal sax 2 personnes nan ngay dugalee nit invité leen ñu suivre présentation Zoom yi parce que présentation yi c'est intéressant c'est important yow mënoo convaincre nit ki pour le moment mënoo convaincre mënoo wax amagoo ci résultat bàyyil ñun ñi nga xam ne am nañu résultat ñun ñi nga xam ne nekk nañ ci système bi pendant 1 an maîtriser nañ ko ñu expliquer la loolu mooy secret bi moo tax présentation physique da nga war a ñëw ak say invité présentation Zoom yi yëpp da nga ko war a suivre ak say invité loolu mooy secret wu réussite fii nii à super life tey jii nii tey su fekkee da nga jël am bonus parachutage bi moo gën a intéressant sur super life parce que rien que tey nga dugg ki la dugal mën nga profiter ci moom di nga gis yeneen activités yoo xamante ne ki la dugal yow lay xaar nga bouger pour moom mu génn ci mais fii yow ki la dugal su la dugalee daf la arranger daf lay jox opportunité ñeneen ñi muy dugal si sa suuf yow nga gagné ci moo tax tey rek ngay gis ni tey si image bi ni ki mooy yaaw moo dugal awa moo dugal DJ léegi awa moom dafa jël pack bu star bi mu jëlee pack bu star yaaw am 2 personnes yu mu war a dugal mu dugal ko ci suufu awa maanaam da leen parachuté ci suufu awa bi mu leen parachuté awa gagné 32 400 te dugalul kenn léegi awa ñaar ñi ñu ko parachutél ñoom sa ëllëg sa suñu dugalee ku nekk benn super mu gagné waat 32 400 loolu suy continuer pendant 10 jours awa mën na gagné 324 000 te ba tey parrainewul kenn su continuer en 1 mois awa peut se faire 900 000 sans parrainer personne léegi nag DJ moom pack bu super la jël biñ ko sànnilee 2 personnes maanaam ñu parachutél ko 2 personnes mu gagné 108 000 francs CFA léegi ñaar ñi si suufam ku si nekk su dugalee benn super mu gagné ku nekk su continuer dugal mu gagné kon donc DJ en 10 jours mën na am 1 80 000 en 1 mois il peut se faire 3 millions sans parrainer personne lii moo intéressant à super life parce que tu peux gagner sur l'effort de tes parrains l'effort de tes uplines léegi nag tey jii tamit am na système travail d'équipe mooy lan yow bul xaar ñu lay parachuter parce que y a beaucoup de gens dañuy xaar nit ñi di leen parachuter parachutage boobu yow bul xaar ñu lay parachuter yow liggéeyal ba parachutage fekk la fa parce que je me dis ki nga xam ne dafa ñëw investir ses 750 000 wala ses 2 250 000 après toog di xaar ñu koy parachuter non kooku day perte temps parce que yow da nga mel ni nga jël investir ibi sa benn magasin sa fournisseur jox la nga dugal bagage ci biir tëj magasin bi dem toog di xaar sa fournisseur jaayal la defal comme ça parrain li muy def moo tax aw ba mu comprendre moom dafa dem dugal ñaari super am ñu fay ko 128 400 128 400 moo ëpp 32 000 DJ bi mu comprendre dafa dugal ñaari super am ñu fay ko 564 000 loolu moo gën parce que fii nii seen parrain moo leen dugalal soo xoolee ci parachutage bi mais seen parrain pertul 4 super yi mu dugal tax na moom mu gagné 1 294 000 c'est du balèze li am fii loolu mooy kii mieux vaut nag yow mi nga xam ne dugal nañ la nekkal ci liggéey bi soo si nekkee nag parfois parachutage dina fekk si parce que ñun ñi ñëpp tey en tant que leader nekk ci kaw xaaruñu ay parachutage malgré que suñu marraine parachutel nañu mais xaaruñu ko parce que ñun dañoo bëgg dëgg suñu tànk fi mu ko dëgg loolu mooy marketing de réseau loolu mooy esprit marketing de réseau yow mi bees soo duggee da nga naan dama ñëw pour dépasser tout le monde ñëw ma pour rek man topp si ginnaaw nit ñi ñëwal pour dépasser tout le monde yow mi mujjee ñëw tey mën nga dépasser ñëpp
loolu vérifié nañ ko waa Côte d'Ivoire def nañ 3 ans le business am na ñoo xam ne atteindre ñu yenn grade mais Marraine fi mu toll nii romb na ñi ko dugaloon ñëpp te moo leen mujj dugg kon affaire bi du pyramidal du leen yow soo ñëwee tey nga gëm ko def ko am les résultats mën nga fi romb ñëpp mais soo toogee di xaar parachutage nag ay weccet ngay am te loolu tey mu am suba du am kon yow liggéeyal ba parachutage fekk la si mais bul toog di xaar parachutage loolu da ngay am esprit wu loterie parce que dafa am ñett ñoo xam ne dañuy dugg ci marketing de réseau ki si njëkk moom day ñëw dafa am esprit loterie dégg na millions yeeg yooyu mu ne xaar ma investi sama xaalis xaar mu génn fa la sa xaalis di génnee te liggéeyoo am ñoo xamante nag dañuy ñëw def tuuti bàyyi après di xaar da nga koy def comme un professionnel lii c'est un métier et su fekkee da nga bëgg a nekk professionnel toppal ñi nga xam ne nekk nañ ci avancé nañ gagné nañ ci soo leen toppee yow di nga nekk un pro parce que fii soo ñëwee dañ lay tete jàngal la pour yow nga dépasser ñu parce que c'est mal payer son maître que d'être toujours son élève loolu mooy ñun suñu esprit jàngaluñ la pour nga stagner chaque jour ngay ñëw ci ñun mais dañ la jàngal pour nga dépasser ñu pour nga def plus que ñun loolu mooy suñu esprit à part suñu esprit de partage loolu mooy beneen esprit dañuy partager ak yow lépp lu ñu xam tout pour que yow nga jël ko ak li nga am nga dépasser ñu parce que soo cumuler expérience su kenn bu 20 ans expérience su docteur Fall bu 50 ans expérience yooyu nga cumuler ko 20 ans plus 50 ans tu as 70 ans d'expérience plus yow sa expérience sur les 30 ans tu as presque 100 ans d'expérience kon yow mënoo bokk ak ñun tu seras beaucoup plus speed loolu mooy esprit fii léegi nag back office bi nii lay mel fii nii ñu def wallet bonus point foofu lu bonus yi nekk fa la bonus yi di wadd fi ñu def wallet super point foofu la ñuy inscrire fa la ñuy transférer sa xaalis pour récupérer ko fi ñu def wallet 10 point fii nii foofu lañ lay dencal lépp loo liggéey 15% yi fa lañ la koy dencal parce que Super Live ils sont très intelligents parce que dañoo bëgg fay nit ki salaire à vie léegi pour fay le salaire à vie dafa am condition moo tax nag chaque jour yow suñu lay fay sa bonus Super Live 80% yi ngay encaissé jàppal ne su fekkee gagné nga 564 000 dindi ci 20% 80% yi ngay encaissé 15% yi dañ la koy dencal compte épargne pour su Super Live débloqué achat mensuel maanaam chaque mois dafa am ñuy jënd su ko débloqué yow nga mën di jënd produit te sa xaalis du génn sa poche si sa compte épargne lay comp di la jëndal jox la 5% yi nag mooy pour retrait bancaire yi léegi nag tey loolu kon moom mooy suñu dernier bonus bi ñuy cité muy le prime niveau du mois maanaam bonus mensuel salaire au Super Live à vie salaire bi nag pour nga am ko dafa am condition maanaam yow dugalal 5 personnes à droite 5 personnes à gauche maanaam dugalal 10 personnes kese loolu lañ la laaj soo dugalee 10 yi motiver 10 yi ñoom tamit ku nekk dugal 10 loolu soo ko defee Super Live dina la fay ba sa 5e génération parce que 10 yu nga dugal dañuy nekk 50 personnes muy 100 50 à gauche 50 droite ñooñu nekkaat 1000 personnes sa 4e génération ñu nekk 5000 personnes fois 2 muy 10 000 sa 5e génération mu nekk 100 000 personnes donc tey loolu noonu Super Live fay la sa première génération ba sa 5e maanaam weer bi su deewee dañuy dagg ku nekk 25 000 ñu jëndal ko produit suñ ko jëndalee produit ba pare jëndal ñëpp jënd sa équipe ñëpp produit léegi nag yow ñu fay la sa première génération ñu jox la 17 500 sa 2e génération 175 000 sa 3e génération 1 500 000 sa 4e génération 15 millions sa 5e génération 125 millions ñu boole loolu yëpp G1 plus G2 plus G3 plus G4 plus G5 mooy génération yi loolu jox la 141 692 500 lu possible la pour nga gëm ndax dëgg la wala du dëgg nga dugal 10 motiver 10 ñu dugal 10 bis bu xaalis bi ñëwee di nga xam ne dëgg la waaye nag dugaloo defoo toog yor sa opinion naan est-ce que dëgg la ba nga nee est-ce que foofu nga bloqué sa bopp ñun dañoo xam ne dëgg la on y croit et def nañ ko tey ki la jox ndékki su la diggee añ ak reer nga gëm ko tey ji démarré nañ ci démarrage bu gàtt ñun ñëpp presque kenn ku si nekk gagné na fi ay millions wax ma benn de ay millions ñun ñi di wax ak yow on te partage nos expériences Super Live nous a permis daf ñu permettre ñu changer suñu vie suñu style de vie parce que man mi nga xam ne maanaam dawal ay moto léegi dem naa ba ak Super Live ma jëndal sama bopp oto cash lebu ma oto bi banque di ko fay ndànk-ndànk dama génn xaalis bi cash fay ko jënd naa sama terrain def ko loolu yëpp tey mu opportunité boo xamante ne bu réel la bu véridique la tey su fekkee def nga ko nga gis parce que di nga gis koo xamante ne dina xëy 6 heures du matin dem di liggéeyi pour patron kooku mu ngi enrichir patron bis bu demee ba am 50 ans 60 ans day dem retraite su fekkoon nag c'était un bon employé patron boobu noonu defal le pot bu neex
ñu tàccu la nga dem mais après entreprise ba même patron boobu ngeen màggetandoo doomam mooy ñëw toog gérer waat ñeneen ñi si dem kon donc tey loolu nga xam ne yow yaa ngi koy def fulla di ko liggéey Super Life fii soo defee fulla liggéey tuuti rek di nga gis les résultats yoo xamante ne tey sa salaire mënu la ko fay parce que Super Life on fait du marketing de réseau et li ñuy def c'est plus qu'un métier c'est plus qu'un métier et c'est très simple soxlawul diplôme soxlawul ndomba tànk soxlawul dara juste yow mën a recommander loolu soo ko defee di nga bokk ci ñi nga xam ne dinañ gagner li ñuy wax les rankings parce que les rankings à Super Life c'est important parce que tey quand tu gagnes 3 millions de francs CFA mu dugg sa poche dañ lay nommer leader quand tu gagnes 6 millions dañ lay nommer saphir leader quand tu gagnes 15 millions dañ lay nommer ruby leader quand tu gagnes 30 millions dañ lay nommer emerald leader soo gagné 60 millions de francs CFA dañ lay nommer crown diamond ba pare nga nekk actionnaire à Super Life chaque année da ngay am ay dividendes yooyu gagné nit liggéey na 40 ans ci entreprise te nekkul actionnaire nit liggéey na 30 ans ci entreprise te nekkul actionnaire société bi ba nga pare dañ laa remercier ndànk defal le pot bu neex après yow nga dem toogi grand place wala nga nekk di jaamante jàkka jeeg ñëw di xaar la fin donc tey Super Life soo si concentré wu juste benn 1 an wala benn 2 ans mën nga àgg foofu parce que marraine mi nga xam ne concentré wu na ci 1 an gagné na 60 millions kon li ñu lay wax nii tey ku dëkk fii Sénégal njaay di lekk ceebu jën bi ngay lekk tey wala mbaxal wala doomadaa kooku tey gagné na 60 millions yi kon donc nekkul lu impossible loo xamante ne ñag yeeg anglophone yee koy gagné yow mii simple personne mën nga ko gagné parce que moom elle l'a fait kon su ko defee ñun mën nañ ko def yow mi may déglu mën nga ko def nekkul ay affaire ancien wala leneen ñëw gëm ko liggéey kese loolu moo la koy indil tey jii nii su fekkee ne tey gagné nga 90 millions dañu leen nommé double crown diamond su fekkee gagné nga 150 millions dañu leen nommé triple crown diamond su fekkee gagné nga 300 millions dañ leen nommé crown diamond attention ci mooy parfois di nga am ñoo xam dañ naan gain ñu foog ne loterie la lii du loterie maanaam yaa ko liggéey ba am ko yaa bâtir sa système bâtir sa équipe ba gagné ko gagné boobu nag mooy li nga liggéey ba ñu fay la léegi nag su fekkee tey am nga 450 millions yoo xam ne encaissé nga ko ba pare Super Life da lay nommé crown ambassadeur su fekkee am nga 600 millions de francs CFA dañ lay nommé super crown ambassadeur mooy su fekkee nag super crown ambassadeur 1 nga am nga 900 millions founder ambassadeur am nga 1 milliard 200 000 francs CFA donc chiffres yi bu mu la tiital en CFA parce que tey yow mi xam nekk nga fii Dakar ak ki nekk Malaisie ki nekk États-Unis au même titre lañ lay fay léegi nag tey ki nga xam ne nekk États-Unis su amee benn $100,000 du dara ci moom mais $100,000 boobu soo ko indee fii au Sénégal day bëri ci yow day nekk 60 millions soo ko yóbboo Guinée mu nekk des milliards ki nga xam ne nekk na États-Unis pour mu nekk millionnaire il faut mu am $1 million léegi $1 million soo ko indee fii Sénégal avec le CFA yow da ngay am 900 millions ñu ko convertir à 600 su fekkee ki nekk États-Unis mu ngi wut $2 millions loolu soo ko indee fii Sénégal day nekk 1 milliard 200 kon donc lii nii c'est très petit pour ki nga xam ne mu ngi nekk Malaisie mu ngi nekk États-Unis mu ngi nekk France parce que ñoom pour ñu nekk millionnaire il faut ñu gagner $1 million wala $1 million kon donc ñun ñi nekk Super Life tooguñu fii pour nekk ay millionnaires en francs CFA dañoo ñëw pour nekk des millionnaires en dollars parce que loolu mooy changer suñu vie quelqu'un qui gagne $1 million il est milliardaire au Sénégal quelqu'un qui gagne 2 millions il est milliardaire donc ñun membre Super Life ak yow mi ñu invité xam ne da ngay waaj a nekk membre Super Life réfléchiral foofu soo réfléchir ci CFA nag li ma fi wax ci million day bëri sa bopp da lay déranger ñun dañoo bëgg nekk ay millionnaires et en dollars kon donc yow mi nga xam ne invité nañ la ñu ngi lay invité pour ñu àndandoo ci chemin boobu ci aventure bi nga xam ne des Africains yu dëkk Afrique fii ñooy nekk des millionnaires en dollars demuñu États-Unis demuñu Europe pour wut ko fa fii lañ toog en Afrique ñu nekk des millionnaires en dollars parce que sooy peser ay Dangote ak ñeneen ñu naan leen ils sont les plus riches en Afrique ñu leen di comparer en Europe wala aux États-Unis en dollars la ñuy wax kon donc tey Super Life ñun ñi nekk ay membres am waxuñu ay CFA ñun on gagne des dollars kon donc on réfléchit en dollars kon donc yow mii di waaj a nekk membre yow mii ñu invité réfléchir en dollars soo réfléchir en dollars bopp bi dina kalew tuuti parce que somme yi dañ ko traduire en CFA su ma neexoon bàyyi ko en dollars suñ ko waxoon dollar du choqué mais am na ñoo xam ne quand tu leur dis un petit business boo xamante ne yaa ngi koy def sa téléphone
mu lay jural de l'argent ba nga mën ci nekk milliardaire tem ñi nga xam ne ils sont dehors expérimenté wuñu ko dañ naan la c'est impossible ki nga xam ne mënul gagner 200 000 le mois danaan la mënoo gagner 200 000 le jour mais ñun ñi nga xam ne on est membre gëm nañ ko te yow mi nga xam ne tu es une nouvelle personne nga bëgg a ñëw ànd ak ñun soo ñëwee ànd ak ñun bokk ñu li ñu gëm di nga gis sa style de vie dina changer parce que changement ci mental lay commencer ñun nag suñu mental la ñuy changer maanaam changer bi mooy lan dañoo gëm ne war nañ bokk ci ñi nga xam ne ce sont des millionnaires en dollars dañoo gëm ne ñun mën nañ changer la vie économique de notre pays de notre continent kon donc tey bu la chiffres yi choqué li ma lay wax nii pour nga gëm ndax mën na nekk inscriral nga def ko may sa bopp temps may sa bopp ñetti mbir muy la patience la constance la persévérance patience mooy nga def ndànk muñ xaar affaire yi ñëw dara xëyul sotti kenn nekkul millionnaire en kii ana nga joué loto la constance mooy chaque jour nga nekk ci waroo xëy benn journée te dafa ay présentation wala invité woon nit la persévérance nag mooy xëcc bu daggul dikk looy xëcc su yàggee mu dikk kon donc tey yow mi ñu invité loolu tey laa lay ñaan nga les 3 principes nga def ko sa bopp te nga inscrire Super Life parce que bis bu nga xam ne ki la invité fii wóolu nga ko jartul sax ngay réfléchir ñëwal nga dem parce que système bi ça a été réfléchi kon donc loolu laa lay ñaan moo tax tey ma la defal la présentation brillante bi parce que nag c'est pas donné à tout le monde ñu dugg suñu présentation di ko déglu il faut nga nekk une personne très réceptive koo xamante ne day maanaam am na intelligence émotionnelle bu am doole pas intelligence intellectuelle intelligence émotionnelle bu am doole la am xam ne dina mën a recevoir tey information bi ñu jox assimiler ko et bu pare pour ànd ak ñun bokk ci maa ngi leen di jaajëfal bu baax wax ñu lay déglu sant la maa ngi leen di sant bu baax a baax vous êtes de bonnes personnes tey jii maa ngi leen di ziar di leen ñaanal bu baax di leen wax tey rendez-vous au sommet ngeen ñëw ànd ak ñun ci Super Life ñu dem vers le sommet ñu gagnandoo les millionnaires ñu nekk les milliardaires africains en dollars di leen jaajëfal bu baax di jox parole bi docteur di la jox la main di leen jaajëfal jërëjëf